li muy dugg li muy def lu ko ñor la kon ñu ngi leen di seereel ne sëñ Diop sa waa ji nga àndal waa ju mat a àndal la waaye yow itam nag ku mat a àndal nga ndax Serigne Touba kese moo nekk ci yow ku la doon jàkk xam ne Serigne Touba kese moo la ñor Serigne Touba rek nga bëgg Serigne Touba moom nga bëgg nag ak Serigne Fallou moo la booleeg Serigne Fallou mii seen ànd bi du asaar waaw te nii ngeen di ànd ba yowmal xiyam insha allahu taala sant nañ lu baax gërëm nañ la ndax kii lu ko waaye defal rek suñ jëmm ji nga ko defal waaw man de wax dëgg yàlla mënu ma ko fay ndax liggéey bu toll nii ku la ci boole kooku mënoo ko fay ndokk nag bañ ñëwee dajee ci jëmm ju mel ni yow di nga xam ne jëmm ju sell ju yiw ju amuk murite ju am alxuraan ju amuk taalibe nekk toog ni jàkkalu Sëñ Fallou mi yàlla na yàlla guddal seen fan yéen ñaar ñii ngeen dund 100 ans sans ordonnance sans sunguf sans reen sans piqûre yàlla am na ko Sëñ Tuubaa mën na ko yàlla na ko defal dinay jéewal si tur bu asalaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp maa ngi tudd Seynabou Faye jóge ba Dakar Scat Urbam li ma booleeg Sëñ Fallou defe naa ne àddina dara du hasard ba ma fi doon ñëw doogay ñëw ci moom métti woon na sonn woon naa lool mais li ma booleeg moom mooy sama benn cousin parce que ba ma fi ñëw meluma woon nii moom franchement am na fu mu ma jëlee am na fu mu ma indi parce que sama rakk ak benn xaritam laa fi àndaloon ba ñuy def bac ñoom tamit jaaxle woon nañ ñu yabal leen ci Sëñ Fallou ba ñëwee fii ci Sëñ Fallou seen aajo faju parce que dañ doon def bac mais seen classe dégg naa ne ñoom ñaar rek ñoo fa génn d'office te loolu yëpp grâce à Fallou la ba ma fii ñëw man tamit amoon naa benn melokaan feebaroon naa amoon na lu ne sama biir yaram mais ba ma fiy jóge jox na ma ay la nga xamante ne ba ma demee ba ma ko utiliser man maa ñëwaatal sama bopp te ba ma ñëwaatee aussi njëriñ laa ci gis parce que boole naa ko ak ñoo xamante ni dafa leen fajal seen aajo ñoom tamit ma boole ko ak sama papa mu koy jàppale ñuy déggante ma amoon aussi sama benn xarit bu nekk Canada mu xëy rek am problème papier ñu naxoon koo dellu si fii mu wax a ñibbi si parce que jàng moo ko yóbbu woon foofu mais ba ma jotee Sëñ Fallou dégganteeg moom ba mu waxee ko ay sarax jox ko ay tegtal alhamdulilah de wax dëgg yàlla amaatu fa benn problème mi ngi jàng normalement léegi te loolu yëpp ci moom moo ko def ñu jóge ci loolu moo fii ñëw semaine passée yàggul sama rakk laa indi moom dafa feebar depuis 2022 la ko li ko jàpp mu dugg ko nag di ko sonal parce que tëddaloon na ko feebar bañ ne day affaire bi day yóbbu xelam bi mais fi ñu ko yóbbu woon dañ ko calmer dong naka te xale bi wérul mais ba ma ko indee si Sëñ Fallou ba mu ko jàppee rab bi wax na ba wax fi mu ko duggee lim ko doon yàqal ak lépp ba alhamdulilah léegi wér na ak yeneen yi nga xamante ni fii ba ma ñëwee ñongoloor ba tey ngay dégg Sëñ Fallou def na lii Sëñ Fallou def na lii Sëñ Fallou def na lii loolu moom moo waral tey suñu teewaay fii parce que amuñu luñ ko fayee bësam bii rek lañ ko mën a ñëwal fekk si ko lu ñu mën ak lu ñu am ñu def ko ci te taxul ñu fay ko ñu ngi ñaan di ko ñaanal yàlla xam-xam bi mu wér yàlla may ko gudd fan may ko kàttan mu continuer di faj ay nit ñëpp xam Sëñ Fallou ba ku ci nekk bu fi ñëwee sa aaju mën a faju incha allah. xam nga rek Dakar moom daa bëri ay naxkat et puis tamit dañ lay laaj xaalis bu dul jeex mais Sëñ Fallou boo nee cëpp ci këram buntu këram boo fa tegee sa tànk rek di nga xam ne fii am na lu fi nekk li doon nalaw ci yow wala li la doon sonal day yeewu parce que cuuraay yi muy def ak affaire yi muy def rek bu la laalee rek bu amee lu nekk ci yow da nga koy yëg donc depuis premier jour boobu ci laa ko jaaree gëm ba léegi. Dakar laa jóge sama doom dafa feebar ma fajtu fu ne amul lu ma ci ñàkkul nag amul lu ma ñàkkul ci sama doom bu jigéen bi fu ñu ma ne fajkat muy fa dinaa fa dem yóbbu sama doom te gisuma résultat chaque jour bi may mujjee dem waa ji dafa ma ne boo ma joxee fukki junni sa doom dootul dal li ko dal dootu ko dal ci saa si ma jox ko ci semaine boobu sama doom di ko dalaat ko chaque jour dama koy jëli école bi muy jàngee
ba ma demee nag ci fajkat bi ma mujjee dem kooku di ko sang chaque jour ba ma obligé ba ma demaatee ma fekk fa benn waa ji toog sama téléphone sonné sonnerie sëñ Fallou mu ne ma sa doom ji sëñ Fallou koy faj ma taxaw xool ko te ku ba ma waxee sama borom kër daf ma ne carrément kooku noo de ba jox ko sa numéro mosoo koo joxe ma ne ko lan ma wax moo tax ma jox ko sama numéro ndax sëñ Fallou faj sa doom ku ma ko wax damay dem xooli sëñ Fallou mi faj sama doom sëñ Fallou rek laa gëm suñu waa kër commencement ba fin ay taalibe Cheikh lañ mel nu man maa ciy murit bëgg sëñ Fallou ba ma ko waxee ma jox sama numéro jox ko mu ne ma soo yeggee dinaa la woo jox la numéro sëñ Fallou dama yegg sama kër wax ko sama borom kër tuuti ma toog rek waa ji woo ma numéro baa ngi nii ma ne ko duma ko waaj ci guddi gi laa woo bëkk néegam bi wax El Hadj ci laa ko wane ko rek maa jox sa numéro ne ma dafa am ku nekk foofu kuy faj ba ma juddoo ba tey mosumaa génn Dakar bu dul Touba mosumaa génn Dakar léegi ma ne ko man daal dañ maa booleeg sëñ Fallou nga xam ma kañ laay ñëw mu ne ma ñëwal lundi wala samedi fajar fii la ma fekk ma ànd ak papaam ñëw ba ma ñëwee ma gis fi nit ñi toog ma toog ma ne papa ma de xam naa fi yaakaar comme nee na sëñ Fallou koy faj sëñ Fallou dina ma fajal sama doom ji ma toog papaam ñëw ñu ran ba duggam jot papa ne ma duggal ma ne ko du ma dugg yow demal ndax ñemewu ma mais ba sama doom duggee ba sëñ Fall di ko faj ma dégg sama doom li muy wax ak bu ma déggee voix bi may non kii wax di sama doom sama xel dal na nag sama xel dal na bu baax ndax sëñ Fall mi muy tuddal rek sama xel dal na ci loolu ñu dem xam nga doom bu mu fi jógee keroog ba fii may wax ak yow billaahi sëñ Fall rek a tax may wax la ko daloon boobu laa gëj gis mu dal ko muy benn yoon bu mu fi jógee te sëñ Fall bu ma njëkkee ñëw joxuma ko dara man loolu ma ci gën a yéem amul lu ma fayul ci sama doom ji billaahi wallaahi mu ngi ni toog du ma wax loo xam ne du dëgg ci kanamam mais ba ma fi jógee ba tey sama doom la ko daloon dalatu ko te fayuma sëñ Fallou dara ñëwaat ma ne ma ñëwaatal defal deuxième bi keroog ba ma ñëwee sëñ Fallou bés ba mu ko suuree ba tey suuraatul sama doom benn suur boobu la ko suur li muy sangoo la ko jox ak la muy sël moom di dem école maa koy yóbbu chaque jour école mi ngi nii ba mu fi jógee la ko gëj yóbbu école dafa ma ne boo demee bu ko yóbbu bu yóbboo ci sa doom école bàyyi ko mu demal boppam la ma wax su yeggee ma ne ko woo ma day dugg école ma woo ko ne ko faama egg nga mu ne ma egg naa may xool ndax xale bi egg na wala déet ndax ragal gi ma ragal mais léegi mu ngi di yóbbootuma ko école mooy demal boppam mooy ñëwal boppam moo tax ka mu dal ci école ba dama ne yaayam sa doom ji sëñ Fallou koy faj te mu nga njongoloor am naa droit wax ko yaayam parce que li ma gis ci sama doom moo tax kontaan nañ ci moom loolu man daal mënuma koo fay wax dëgg yàlla sëñ Fallou daal mënuma koo fay lii mu ma defal parce que mënuma su ma woon gëm ne sama doom ji nit dina ko faj ndax amul lu ma ci dajul amul lu ma ci joxewul te sant naa yàlla bu baax a baax la ma doon fay nit ñi yëpp di leen ko jox su ma egsoon ci sëñ Fallou mi duma ci egg amul lu ma joxewul ci sama xale bi te tey sant naa yàlla bu baax a baax sant naa sëñ Fallou bu wér wax dëgg yàlla sant naa ko de. lan ngay digal nga xamante ne gëmatuñu sëriñ ndax arnaque bi am ci réew mi. tey ñu ñëw gis lii témoin te gëmoo ko woon sax. gëmuma ko woon moom dëgg yàlla. ngay wax nag Sénégal yi nga xamante ne gëmuñu ko te ñu bokk ak yow position. ñi bokk ak man position daal leen laay ni wax ku ci bëgg sa aajo faju ñi feeñ télé bari nañ am na ñu may dem ñuy feeñ télé te amuma fa résultat mais man benn yoon laa ñëw gis résultat benn faj laa faj sama doom am résultat bu satisfait ndax gëwuma woon sëriñ mosuma woon gëm ne sax lii mën na am newoon naa sama doom du wér moom ndax amul fu ma demul mu jóg ma découragé waaye ji ma booleeg moom jongaloor bii la dëkk te damaa toog sama téléphone sonné kese mu jox ma numéro bi xëy na sëñ Fallou ma booleeg moom moo waral lii am sant naa ci yàlla bu baax wax dëgg yàlla. waaw man maa ngi tudd Kewe Ndaw jógee ko ba Kaffrine man sama doom mag moo feebaroon parce que dafa nekkoon université 3e année léegi mu am ay crise yu koy daane léegi si la fi ñëwee ba mu ñëwee mu am ay kii yu mu ko defal wax dëgg yàlla mu am ci féex bu baax ak dalal gi mu ko dalal parce que bi mu ñëwee la ma woo après ne ma pour ma ñëw fii man bi ma fi ñëwee man accueil bi ma accueil man boobu moo ma gën a neex parce que fay nañ 200 000 fay nañ ay xar yu weex ay lu nekk fay nañ ko ci mais accueil bi lay sëñ Fallou di la accueil rek jar na ñëw parce que dalay dalal ba sa xel dal parce que yore malade indi ko rek nit ki di la dalal di la tooñ
ba sa xel ñëwaat rek dafa neex wax dëgg yàlla te ku fi ñëw tamit indi naa fi sama yaay man indi naa fi sama mag bu jigéen indi naa fi sama yaay boobu yoroo woon ay tànk yu métti macha allah léegi maa ngi sant yàlla bu baax man ne sam bopp lu ma fi doon indi maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla man daal accueil moo ma gën a neex surtout parce que respect bi muy ànd ak yow boo ñëwee kër gi tamit ñu lay accueillir moo neex. waaw parce que boo lan mooy nekk ci ginnaaw accueil bi li lay yëg faj tey nga jël micro bi wax. moom laa lay wax ni dama ne la man li ma fi indi woon da koo faj ma gis ci résultat bu positif. parce que man dama fi indi woon dama amoon problème mu jàng surtout parce que dama dem ba terminal mënatuma jàng mu may indil ay problème biir yi métti ak yooyu laa doon am ma ñëw ci moom moo saafaral ko sama yaay ñëw fi amoon tànk yi métti tamit wax dëgg yàlla keroog bi ma ne ko jàngi sëñ Fall daf na ma faw nga dem la ma wax faw nga dem ma jógee ko ba ginnaaw Kaffrine laa jógee koo ñëw presque démb Kaolack laa fanaan xëy continuer si tey Kaolack lay fanaanaat donc kon loolu xam nga ne ku koy def gëm-gëm dëgg la sëñ Fall daa xam naa ne moom ci kaw ci kanam rek. lan nga jàpp ni moo la daan arrivé jinne la wala école la dabe woon wala nu mu demee noonu. non man du ma wax ne affaire jinne la mais problème mu digestion laa doon am parce que li ñuy wax fibroscopie peut-être am na ñu ko xam je l'ai fait 3 fois def naa fibroscopie 3 fois di ko def di ci fay chaque kii jeudi 50 000 laa doon fay fibroscopie. mais bi ma ñëwee ci Fallou ba léegi damay lekk lu ma neex du ma doon lekk ay maafe ay kii yu bari du ma ko doon lekk mais léegi damay lekk lu ma neex. jusqu'à présent yëgoo dara. non yëgatuma dara. am na ñu ko am di ko waaw ñu ñëw rek faju parce que tamit ñi am xam-xam yàlla moo leen ko may nekkul ñëpp nag mais am nañu ci yàlla may xam-xam boo xam ne ni ku ci mel ni Fallou mi soo ñëwee ba jàkkaarloo ma di nga xam ne kii nekkul kuy naxe. parce que du ne la joxuma lii du ne la jox ma laa loo ko jox danaa la ëpp na man dama yëkkati benn 2000 francs laa yëkkati premier jour di ko jox mu ne ma yow xanaa àndoo kii ma ne ko ankay sam mag la mu ne ma kii joxe nga joxe bu ma génnee dama ko wax ma ne ko Xadi kii est-ce que moom li muy wax nii 2000 la may wax lii après man damaa mujj waaru kon nga xam ne kooku na te man fay naa 200000 dem naa ba ay Jurbel di fay ay 200000 francs parce que liggéey naa lu mat 5 ans li ma doon liggéey ci loolu laa koy doon def fibroscopie chaque jeudi dem ci kii ñu defal la ay kii ay 100000 200000 100000 200000 Fallou mosuma koo jox lu mat 5000 francs te sama aaju faju na kon alhamdulilah yal na ko yàlla may gudd fan ak wér rek bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam ak kanam macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokk jullit bokk taalibe ñoo ngi leen di nuyu. te di leen ziyaare kii di wax na ngeen di ko déglu seen mbokkum taalibe la ñu naa ko sëriñ Maam Góor Baye Fall ñu gën koo xam sëriñ Maam Góor borom ndimbal borom satala gi ñu ñëw fii tey Njongoloor Saasem fekk si sunu rakk sunu xarit di sunu kilifa aussi muy sëriñ Fallou Ndour fajkatu aajo bu mag bii ñu fekk fi ay kilifa yu mag bu ñu tuddee sëñ Ahmadou Mbaye rek ak sëñ Ali Cissé dinañu yóbbaale mboolem kilifa yi fekk sang bi ñu ngi lay siyaare bu baax nit ku baax nga ku am maanaa di siyaare soxna yi aussi seen kàddu yi nu yëkkati jëmale ko ci sëriñ bi sëñ Fallou wax naa léegi ni kenn ku la man ne maa ko jàngal xam-xam amut li gën a garaaw ci mbiram mooy loolu Ahmadou Mbaye mii bokk na ci ñi nekk Al Azhar dafa jàngale ba naa ne moo topp ci directeur bi sëñ Fallou mi jaar na ci ñoom doon fa jàng sëñ Fallou bari na ay jaar-jaar ba Mbuur sax nekkoon na fa di yëngu ci wàllu njàng waaye loolu lépp jaar-jaar la bokk sama borom defaloon waaye ndekete am na la ko sama borom denc loo xam ni yàlla moo ko koy jox directement benn sëriñ daara doon ne maa jàngal Cheikh Fallou xam-xam maa ko jàngal lii maa ko jàngale déedéet ndax man yàgg naa koo xam yàlla dogal damaa jóge Fatick ñëw ba croisement Njongoloor bi ñaari soxna daa dugg ci oto bi di waxtaanee mbirum Fallou mii may leen yéen ki ngeen di wax ma ndax man na maa gis photom ndax su ne ma am naa photom kay mu woon benn photo sëñ Fallou ba mu taxawee mooy bi mu jëlee gënn gi kóor gi teg gënn gi ci kaw taxaw jàkkaarloog moom may leen kii nga xam naa ko kii day faj léegi ñu ne ma yow sëñ bi kii ni mu yéemee
kii de man li ma dalan ba mu tegee loxo sama bopp bi ci laa tàqali ko di wax di expliquer rek fekk boobu man sama soxna si ma wax daa feebaroon moo ma tax na dem fële ci ginnaaw njàmbur siin benn dëkk benn sëriñ bi ma boole leen fa laa jóge woon muy wax di expliquer rek ma ne ko kii xam naa ko ma ne ko léegi jox ma numéro mu jox ma numéro bëkk néeg bi ci laa woo kenn ci xale yi expliquer ne ko man la sëñ Maam Góor Baye Fall mi jàng seen cant gi fële saase mu ne waa sëñ Maam Góor yow na nga def ma ne ko man daal sëñ Fall laa bokk ay soxna ñu ma expliquer mbiram moom dem mu ne ma sëñ bi de loolu sama borom dogal ci moom la ma woo ko moom mii daal di fii ñëw keroog ba ma gisee li soxna see di wax ci yitte ji ba ma gisee daa bàyyi mi lu jóg akolaat ma song ma ni ma tey am naa gan tey mu sama sëriñ damaa gane si ma ne ko déet taalibe bu ñëw seeti sëriñam ñuy waxtaan waaye boo ko ne jàkk su ko commencé communiquer di nga xam ne kii am na lu ne ci moom loo xëy doo mbiri nit ñu mun ko expliquer loolu nag son borom moo koy def muy ku baax fii kenn mosu fi dugg génne fi gàcce te engagement yi muy jël bëriwul kilifa yu ko ñemee jël man kilifa yi ma xam ci réew mi ci yëngu ci wàllu faj su ma leen tuddalee fi seeni tur da nga naa ma ñii foo leen xamee mboolem koo gis ci internet mu yëngu ci wàllu faj xam naa ko fréquenté naa ko ànd nañ man ak moom bokk nañ jëfandikoo bokk nañ fanaan ñëpp nag bu koo yaakaar ne tudd ma ko ci moom laa tàmbalee ndax man damaa sob man fu ma gis dinaa lijjanti ba xam lii fi ne waaye moom coobare suñu borom la yor jóge naa fii ci moom dem am lu ma feeñu man wax ma jaxran may dégg sama nopp ni ma sëñ Maam Góor Fàllu moom bu ko jàppee ko ne coobare yàlla ne ci moom ma dikkaat fii ni ko sëñ Fàllu di ko wax mu ne ma sëñ Maam Góor loolu ëpp naa wax ma ne ko lii dañ ma ko wax te dinaa la ko wax ci la may doog a wax sa mbiram mi ni sëñ Fàllu dikkee ci moom ak ni ko sëñ Fàllu digale addee jam war na joxe mu di ma ko leeral keroog mooy leen doon waxaat léegi nii kon li ci am solo mooy li soxna see wax dafa am solo bari na ñuy naxaate waaye naxaate daa yëggu ñetti at dong la at mi ngi ko tàmbalee at mi ngi ko xamee at mi ngi lay bàyyee ñun ñëpp xam na ne internet bi li nga ci daan gis ci sëriñ yi faj rab ni mu toll déggatoo ak turu kenn te moom kenn gisul benn vidéo ci internet bi de sama kalaak sax bu dugg ci internet bi nga leen gis ak seeni satala waaye moom benn vidéo Fàllu boo gis muy faj nit ñu filmé ko wala nga gis ko muy wax naan ku ñëw dinaa lefal nangam doo ko dégg loolu nag lu tax nit ñi di ñëw nag te wootewul te boo ñëwee fekk nañu dalal léegi ñii di français ngir bëgg am place ñii di woote naan jàppal jëndal ma ticket xam nga nit ñi dana war a yeewu kii publicité mel ni man na ci internet bi di mosoo gis ko leen salaamaaleykum ku ñëw ci yow kii publicité wu ñu yëglewu te bu nit ñi xëy di ko rang wala ñuy jëkkante place wala léegi lu ko waral xam nga lan moo waral dëgg ak yor lu wér li mu defal soxna si wax ko keneen kooku wax kenn looloo gën a gaaw dëgg moo am solo waaye moom mi ci dëgg lay dox ay atam bëriwul de te xam nañ ne Njongoloor gii mu dëkk tey ji ne fi lii mu yor bu wéroon ba nga si ñàkk na ko bu yàgg ndax fii moom du ko jot yëngal fii du ko jot woote fi kon li mu yor daa wér te nit ku dëggu sëñ Fall nit ku baax la tabe gi ngay wax ci moom barki alxuraanul karim boo jëwee ci moom bay dem bu la yeewee da nga naan kii daa juum nun ñi wax ñu ne sëñ Fall dama day loxo sëñ Fall mi est-ce que day loxo ndax man moom dafay client far te sëñ bi ni muy def xaalis man damaa yéen safar gi may naa ko fi bis boo xamante ne keroog ba muy yeewi ñun ñi bi ñuy yeewi damaa génn Amadou Mbaye ma ne ko sëñ Fall mi est-ce que juumul mu ne ma daa aalu xoolama sedd rek maanaam tabeeg sëñ Fallu gi neen sëñ Fall daa nekk jëmm ji barki sëñ Touba waaye nag loolu sant nañ ci yàlla bu baax kon nu ko ñaanal nan ko ñaanal ñëpp suñu borom yàggal ko te wéral ko guddal fanam la te wéral ay cëram nit ku baax la sëñ Fallu yàlla na yàlla guddal sa fan wi ñii témoin nii dafa ñu leen lu tax ñuy témoin ma am naa sëriñ boo xee dinaan woo ay jigéen di leen neexal ñuy témoin ma neexal barki sëñ Touba moo neexal tëdd tur wi neexal ay soxna ñuy témoin ñii di neexal ay junni ñuy daanuy rab ñu leen di xëpp ndox ñuy daanu ñu jox leen ñaari junni def seen kër dépasse ngir wute ko mbooloo man gis naa ko te li ma ca xam ni mu baree nag li ma xam a bare bul wax de waaye kii woowu fi kenn woo ko naa ko témoin ma kii borom kër la bàyyi mi ngi wax ni doomam laandal tey borom kër bi dina ko gis ci internet bi li mu wax bu doon dëgg du ko wax ci internet bi kii nekk université wax li mu wax léegi nii ay ni mbokkam du ko gis xam na ne bu doon dëgg du ko wax ak soxna si jëkk a toog fii kon yéen kenn woowu leen wala kenn fayu leen pour ngeen defal sëñ Fall promotion kii daa yor lu wér dimbali leen ngeen toog di ko seere ay góor dëgg ngeen
yàlla yàlla jàppale leen sëñ Fallou yàlla na yàlla gën a taxaw bis bi ñu ngi koy door ren yàlla doon téeméer at yu tàmbali ren ci barkeb sëñ Fallou kon damay bàyyi ñu wéyale kàddu yi ba ci cérémonie bi rek. salaamaaleykum maa leen di nuyu yéen ñëpp kontaan naa lool ci seen teewaay ndax sëñ Fallou maak moom ñoo bokk ndey ak baay maa topp si moom gërëm nañ ko ñoo ngi koy gërëm bu baax muy mag ju baax tamit muy dund ak ñun lu rafet ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér te luy muy def nii yàlla na mu yokku te déwén incha allah yàlla na ëpp nii mu koy def ay at yu bari ndax moom mag bu baax la moom def ñuy defal lu ne bëgg nañu te respecté nañu tamit duñu wax lu ñaaw duñu ko def tamit te lu mu am def koy bokk ak ñun. ginnaaw si loolu tey rakam sëñ Fallou di faj ku nekk di fi ñëw gan yi fii di ñëw te di am wéradi di am tawat bu ñuy indaale di ñëw ànd ak sa yaay ànd ak sa mbokk yéen naka ngeen di dundee ak ñoom fii ci li nga xamante ne yéen a ngi koy fekkee ci teg seen bët wala ñu ci teemoon. fii moom lu ne lañ fiy gis waaye tamit ñooy sant yàlla bu baax ndax kenn mësu fee ñëw tamit ba dégguñu ak gan te moom ku fi ñëw indi sa problème booy ñibbi day faju man mësuma dox ba dégg nit di wax ci moom lu ñaaw chaque jour fu ma taxaw dañ ma naan sa mag bi lum ñu defal mësuma dégg ku wax ci moom lu ñaaw ku fi ñëw tamit faj na sa aajo ku fi indi soxla sa soxla faju na ñun ñi day faj suñu soxla ñun mësuñu am soxla bu mu fajut lu ñu bëgg moo nga ca lu ñu neex na ko. mosoo leen dégg dara lu leen naqari ci tund yi ci seen man de mësuma koo dégg mësuma dox ba dégg ku wax ci moom lu ñaaw mësuma koo dégg au contraire ci lu baax rek la ñuy wax si moom foo tudd toram tamit kenn du ci am loo ci wax lu ñaaw man de chaque jour dañ ma ko wax ba école bi may jàngee chaque jour dañ ma ko wax sa mag bi lum ma defal sëñ Fallou lum ñu defal ku fi ñëw dalay dalal man de avant muy commencé lii ba nii avant bu muy jàng ba léegi mësuma dégg ku wax ne sëñ Fallou def na ma lii wala sëñ Fallou wax na ma lee lu ma metti mësuma koo dégg bu muy jàng nag ba léegi mësuma gis muy xuloo mësuma gis muy xeex mësuma koo dégg tamit. nga fajum rab ak jinne ak dem ak lépp li nga xamante ni mi ngi aaju su lu yàgg di tàqale doomu aadama ak sago tey dina bëri yuuxu fii dina bëri ay riir yéen da ngeen daan tiit wala da ngeen daan daw wala da ngeen ko daan assister. man kay moom dama doon tiit sax parfois moom dangay gis dara ba tiit. lan nga ma mën a nettali ci loo xamante ni fekkee ko. yii lii kay lu bari lañ fiy fekkee tamit. wax ma benn rek. parfois ngay gis moom nga téye ba tey ci sa xel. mu yéex la jaaxal la ci moom. parfois nit ñëw fii di yuuxu di wax loo xamante doo mun a comprendre sax mais par la suite dangay gis bu calmé wu tamit bu ñibbi dangay wax ne du moom ndax lépp ay changé. loolu yéem na leen daal yéen. jaaxal nañu moom. lu tax mënoo ko def. ah yàllaa ko may. ak kan gi ko may. ah ak kan moo ko may. sëñ Fallou mooy sëriñam ma koy ñaanal gudd fan ak wér yàlla na ko yàlla làq fu mu làq boppam mu sal ko ci saytaane tamit